asalaamaaleykum mbokk Médina Baye pays bu tedd bi te ñu ngi fii si kër Sidi Aliou Baye mi ñu koy waxee mu Baye Mbaye di imam si jumaa ji di ku baax a baax a baax ñu am na kenn ko xam ni soxna su baax ju génn àdduna ñu ko Adja Ndeye Cissé mu ba ñëppaal mu Sidi Aliou Cissé mu Fatimata Zahra di taw Mawlana Seydi Ibrahima Niass Adja Ndeye moom moo génn àdduna kan mooy Adja Ndeye fi ñu koy laajtee xanaa fi mu ne woon fii nga xam ne fii la dëkkoon fii la nekkoon fii la am njaboot yaakaar naa kon bu génn àdduna tey rafet na jaadu na ñu ñëw si kër gi mu ne woon nag ñu mën ko seede wax sama wax yu rafet yoo xam ne moom lañ xam si moom la fi jëf ñu ne Seydi Aliou imam naa ko bu bëgg a xam Adja Ndeye Cissé kan mooy Adja Ndeye Cissé mu Seydi Aliou Cissé mu Fatimata Zahra jigéen ju baax jooju nga xam ne tey fekk na maama Mawlana Seydi Niass fekk na baam Seydi Aliou fekk na magam imam Assane dem na fekk yaam Fatimata Zahra mi xam ne moom mu sànni ñëw këram gis mu fekk mu tëdd da nga naan yaa Fatima daal dellu ci sa ko tax Adja Ndeye nu mu téye woon yaayam nu mel ne si yaayam tey kooku mu génn àdduna il faut ñu ñëw fii si sëriñ bi ne ko sëriñ bi daal kan mooy Adja Ndeye. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi haq qadri wa miqdaari azim ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna dellu ci yàlla di ñaan yàlla yool ñi suñ musiba te xuutalal ñu lu gën li ñàkk kan lañ ñàkk mooy jigéen ju baax joo xam ne bu ñuy wax rek jigéen ju baax ci moom boo nattee rek dara doo koy wàññi ci natt dafa niru yaayam dafa jàng alxuraan ba mokkal bu rafet ci jamono maamam Cheikh Ibrahim ci jamono baayam bu fi jóge ko bu jàng xam-xam yàlla def ñu bari doon ko sàkku ci baay moom may tànnal ko Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy suñ mag Cheikh Tidiane Serigne Baye mu ñëw uuf njaboot gi yëpp nekk di yaay nekk di jabar nekk di tettekat nekk di yarekat boo demee ci kër gi néegam doo xàmmee ñim jur ak ñim yar ñëpp njabootam la leen def jàngal leen góorgóorlu ba nga xam ne ñoom ñëpp danañ jàng am xam-xam kenn nekkul néegam génnee fa te mënoo jàng alxuraan kenn nekkul néegam génnee fa am beneen yar bu dóor yarab pay bii mu nekk ni nit koo xam ne ku nangoo def sacrifice ci kër gim nekkoon nga xam ne fi la ko bàyyi dugal démb barki dem bu wax naa di nettali loo xam ne ci Fatima Zahra la ko déggee mu ne bi ko nit ñi bëggee am na ku ñëw ci bàyyi ne ko dama géwantu yonent may ma Ndeye Cissé bàyyi bi mu ne Seex maa ngi lay may Ndeye Cissé am na ñu bari ñu ko bëgg ba am na ku ne sax géwantu na yonent bi ne ma may ko Ndeye Cissé waaye man yow laa ko may kon na nga ko téye bu baax ñu ànd dem Qahira bi mu demee Qahira neexut ndax ak étudiant mu nekk fa ak jëkkëram ak mbokkam yi nga xam ne ñoo moom bokk baay ak najaayam yi waaye Ndeye Cissé soxlaam kenn du ko xam bu demee ba nga xam ne fi ne nii kër gi amul luñ lekk lamam lay génne or dem jaay ko ñëw jëndee ko lekk def ko ci kër gi bu ñu waree fay weer te xaalis amut mu tekki ceenam dem jaay ko te loolu def na ko benn yoon bu nekk ndax dafa xamoon lim doon ut loolu te yàlla daf ko dimbale woon gëmut xuraafaat benn bés benn doomam dafa feebar am ku ne ñu nañ ko yóbbu ci diw mu kooku ku mën a faj la bañ demee waa ji di wax ay kasaw Ndeye Cissé dafa yëkkati xaalis jox ko ba pare jël li ko waa ji jox biñ génnee ba ci kër gi mu ubbi weer yi mu wàcce weer bi sànni li ko waa ji joxoon ma ne ko Adja Ndeye da ngay sànni affaire bi mu ne ma lii du dara
nañ yóbbu xale bi hôpital. ñu yóbbu ko hôpital bañ demee yàlla def ci tawfiq xale bi wér ci saa ma dëpp bi ma demee ñëw ci kër gi ba ma ñëwee Fatma Sara ne ma anamu ma ne ko wér na mu ne ma waajee ko faj ma ne ko déedéet hôpital la ko faj Adja Ndeye dafa gëmoon dëgg te koo mën a do bu la waree wax dëgg dana la ko wax te fu mu war a uutu Fatma Sara dana ko fa uutu mat fa sëkk dafay joxe di joxe ndeyjoor ak càmmooy nit la woon koo xam ne ku mënoon a togg di jox jaami yàlla yi la nit la woon koo xam ne ku bëggoon magam imaam Hassan ku bëggoon mbokkam rakkam imaam Cheikh mi ba nga xam ne dafa moom méttitam sax feebar imaam bi daf ko métti woon ba nga xam ne daf ko daan yëg ci xolam di ko ñaanlu yàlla dëgg-dëgg daal Medina ñàkkaan na beneen doom ñàkk na yaay ñàkk na jabar ju baax ñàkk na doom ju baax ñàkk na sëti baay bu baax ñàkk na nit koo xam ne dafay yare dafay xuuf dafay dundule dafa baax te xariti alxuraan la xariti waa alxuraan la daara kër googu këri daara la ku nekk xam na ne kër Seydi Aliou kër ak daara la naka jekk waaye terewul nag néeg boobu moom ñëpp laa wax rek xuuf nañ leen fa ba ñii jógee fa di borom xam-xam ñii jógee fa di ay muqaddam ñii jógee fa di ay am dafa Seydi Aliou dafa génn àddina maalam Mamadou génn nekk fi am xale yu ndaw seen yaay génn àddina dégg nga am ku géwént ñu ne ko Seydi Aliou ne ko waxal Ndeye Cissé ne ko doomi alima yu ndaw yi bu mu leen di fàtte ci lekk ngay seet loolu beneen affaire la dafa am yoo xam ne yàlla moo koy may nit loolu lenn la ci ay baax-baaxam waaye nag lu mu am rek ci yàllaa ko may waaye roy yaayam ci kër gi mu nekkoon la roy yaayam ci nangoo nekk taalube gannaaw bu mu nekkee doomi sëriñ bi roy yaayam ci liggéeyal yàlla roy yaayam ci jàng alxuraan roy yaayam ci mbaax ndax dañuy wax ne jigéen nu mën a mer rek yaayam mooy école am kon du ma guddal lu bari waaye lu mën a xew maa ngi koy jaalee imaam maa ngi koy jaalee xalifaab dëkk bi maa ngi koy jaalee doomam yi nga xam ne sumay doom lañ Xalil ak i rakkam ak mbooleem waa dëkk bi yëpp maa ngi koy jaalee waa daara ji ak Alaaji Baay Wadd ak mbooleem ñi ca kër ga maa ngi koy jaalee kër gii xalifaab dëkk kër gi mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi ak ñun ñëpp waaye yàlla dafa def man dëkk naa ak moom loo xam ne ëpp na juróom fukki at kon du wax dëgg yàlla war naa xam ci moom lu bari lu mën a xew daal lépp luy nit di seq ak nit tam ba tax mu xam ko seq naa ko ak moom yàlla na ko yàlla yërëm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmad Tidiane ñi ngi gërëm Alfayda li ko dalee ci directeur ak directeur général ak mbooleem ku fay liggéey animateur yi ñëpp maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla leen yàlla gën a dimbali ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika ala allahi bi azizin wa salaamu aleykum wa rahmatullah